neex wax te ñooñu ku ci jaar ci ay tubaab yi amu ci te jàngal nañ ci ay junni nit tey taxawal yoo xam ne kenn mënu koo natt ñi ko ŋànk dëgg-dëgg du ñu jaar ci école yi de man bii ci école laa jaar waaye xam naa ne yambar laa man sama bopp laay tàmbalee moo tax gars yi ci gis seen bopp kon nañ gis ne maa ci jëkk a gis sama bopp ndax man sama bopp gis naa li ma xañ man jamono bi may bàyyi tubaab jamono bi ba xam ne damaa war a jàng diine bàyyi tubaab ngir jàngi alxuraan ne ci daara ji jamono bi may nekk jaar man ci laa xam sama bopp ci daara ji laa xam sama bopp ci laa xamee nax yi ci laa day mel na ñu lay nax nga ne ji bi doo ko xam waaye boo soree ba taxaw nii di xool gars yi ci ngay gis man ci laa xam ne li newoon lu dara sama xel ci la yokk ci daara ji ci laa gëmee sama bopp moo tax bi may jàngaat di nekk di ñëwaat ci école bi di jàng ngir bi ma paree ci alxuraan ba jàng xam-xam ak yëpp di jàngaat ngir eggale ndax boobu amoon naay kumpa université lu fa ne yaay luñ fay def looloo ma ci dugalaat bu ma duggaatee di jàng jamono yooyu bu ma masaan dem école bi ñëw boobu daaw ma jàngi di set sax ndax boobu maa ngi daara ji am gone yu may jàngal ñii moom ngi doon leen a jàngal alxuraan ñii ngi doon leen jàngal xam-xam nga xam ne ki may yoroon ci école bi dama mujj ne ko man duma mën di ñëw bi set waxtu yi ma féex laay mën di ñëw ndax damaa yore gone di jàngale teew daara ji foofu sama xel yokk na ci bu ma demee école toog prof bi di wax nii comme gone guy wax rek ndax xeeb gi nga koy xeeb day mel ne waxul dara nga xam léegi ñu def kuréel yàgg may damay tuur ndox génn man ñibbi waale ma di xaar gars yi ñu pare alma kay ndax bu dee mbokkal yomb na dañuy ñëw alma kay ma góox bu ñëwee nga jàll léeg-léeg nga def defaat boo xam ne yaa cay raw te téewoo kuur ba mbokkal dong la waaw kon yooyu kon dañ dafa war a taxaw dafa war a taxaw nga xam ne ñun ñi ni daan jàngale kay da ngay dégg bind ñaari poème bi rafet na poème bi mu bind ci français c'est un poète bu dee arabe yi gis nga ko ñaan jërëjëf sëñ Abdourahim yaakaar naa question boobu am na solo lool kii nee na yéen ñi bind si yéen ñi nga xamante ne si yéenay bind ci wolof ci làkkum wolof di si bind ak di ko jàngale est-ce que am ngeen foo leen tënku ngir booloo waaw am na fu ñu boole am na dañoo académie wolof académie boobu kàngam yu bëri ña nga fa te baat yu bëri ci biir Kippaa ngi am na ñoo académie fent ak raas fent ak raas mooy ñooy fent ñooy raas baat yi réeroon ñoo koy raas ko wër di waaw fent ak raas waaw day xaw a nuru anglais fent ak raas wolof day taxale baat man ak yow daan man ak yow waaw liaison boobu gars yi di ñaan naan les enfants gis nga yooyu ci wolof la ëppee gis nga olof lépp a ngi ci wolof dañ koo xamul fent ak raas dana fent ak raas man ak yow nga ne man ak yow yooyu yu neex la ci làkk yu dafa neex fent mooy loo xam ne amul xam nga tubaab tey jii bëri na baat yoo xam ne tey jii internet baat buñ fent la yaa guddi ay caméra yaa guddi bi mu xamee télévision télé mooy lu sori vision mooy li ngay gis télévision li muy firi mooy gis lu sori ci wolof jël réer nga maa ndaxawam bu ñëwee nag ñu ne ci wolof dañuy xool baat bu génn bees ñu xool nuñ koy tollee ci wolof fent ko teg baat boo xam ne amoon na fi dañuy dem raas ko ci mag ñi ba xam ko daan ne baat bi mi ngi nii baat bi amoon na fi daal koy indi wala académie boobu am na beneen académie boo xam ne bu yàgg la woon wala xam-xam yu bëri ña ngi ci woon sëñ Abdou Khadre Québec dégg nga ko sëñ Abdou Laka ñu bëri ña nga ci woon def ci liggéey bu am solo na ñooñu liggéey bu am solo lañ ci def ci seen i waxtu ñu war leen a sant war leen a gërëm ndax ñoom day mel ne kon ruuj nañ day mel ne fii lañ war a bay waaye ñoom ruuj nañ ba mu set gars yi ñëw mën a tàmbali moo tax kon ñun li ñuy def ni ñun ñi ngi bay ñun ngir gone bu ñëwee mën a meññante yi ñu mën koo génne ñoom waaye nag bu kenn ku ne toogee sa bopp naan sama arab kenn naan sama fanaan kenn naan samay nangam mais suñu gone bu ñëwee dañuy deewaat rek parce que dañuy fekkaat fii ñun notel gi mooy continuer kon ñun ñoo war a sacrifier wu suñu bopp ñun loolu la ñu war a nangu ab Sénégalais ndax loolu du nangu du sacrifier wu fu mu toll kër gu baax lay bëgg ak soxna foog nga sacrifier wu sa bopp ngir jeex na ngir say doom bu ñëwee mën a feey ci géeju bànneex ñoom maanaam jàmm tubaab yi dañoo rey seen bopp boo jàngee mboorum France demal jàng mboorum ba nga jàng mboorum Amérique dangaa fa ne Amérique dañoo xëy rek toll fi ah révolution française bi ñu koy def ay millions yi nit ñoo ci dee biñ bëggee samp seen bopp ñoom jàll ay millions yi nit a ci dee comme gunóor gu dee nii Chine gii biñ bëggee développé ba ubbi seen bopp demoon nañ ba nga xam ne nit ñi li ñuy wax taux de natalité moo ëpp taux de mortalité maanaam taux de mortalité moo ëppoon taux de natalité maanaam at mi nii faatoo ëpp liy judd yegg nañ foofu yokk te tey ñu ngi leen ñee waaye ñeegi leen ñee dañoo xaw a dee ci ginnaaw ñun nag xaw a dee googu la nangu ndax gaa yi fi kaas naan wolof mënut a dugg yëpp ay ragal lañ yoo xam ne dañoo bëgg a dund rek dañuy jàll te loolu du yàgg sax xamal ndax ma du yàgg tubaab yi jamono bi ñuy samp xarala yi amut est-ce que yaa ngi comprendre te adduna bi ku na xam ne lu daan dox téeméeri at léegi ci ñetti at lay dox xoola ñun suñu Kippaa ngi bin ko sosee jàngal ngay junni nit gisoo leen
man plateforme bi nga xam ne dama ci jàngale français ay ñaata nit laa ci jàngal te teguma leen bët damay dox mbedd ba mu yàgg kenn gis la wokk la ne la sëñ bi nangam ngeen waxtaan kol nga koy soo gis kon xarale yi dañoo dimbali kon tubaab yi bu doon dox nañ ñoom téeméeri at ngir teg seen yokkute seen développement ñun mën nañ koo dox ci fukki at wala ñaar fukki at parce que xarale yi ñoo tax xarale yi moo ñu may foofu kon ñun buñ ko doon samp nii du yàgg diggante bu gàtt buñ jëloon ay nit fay leen diggante bu gàtt ñu yor leen ñu firi mbooleem liy xam-xam ci réew mi lépp ñu firi ko ci wolof lii maa la ko wax ñun ñii ki pang am na ñoo xam ne pare nañ ngir loolu waaye nag ay boroomi kër lañ da ngay xëy ñooy la café gi jeex na man mi loolu day yàq sama liggéey lu bëri waaye jamono dem naa am yàgg man ak soxna bu ma sañoon du ma ko dakk ngir xeexal liggéey bii waaw ndax kër gi da lay téye da lay cat te am liggéey yoo xam da nga koy bëgg waaye daa am yoo xam ne mi ngi sa mbagg doo ko man waaye bu doon yëg-yëg bii teel naa dugg ci man bi may am ay xëy na amaguma ñaari kër naa kon ay wàllum kër ak yooyu du ma jug dund gi ngay sacrifier ngir loolu taxaw waaw ñun nax dañoo ay nit ñu pare ngir loolu moo fi amut koo gis daa bëgg a dund léegi nit di wax dara nga nangam fekk intérêt jum toog képp moo tax muy waxe nii mais da ngaa war a bàyyi am réew ngir mu dem day am ñuy bàyyi seen bopp dund ci tumuranke doo am dara mais la ngay sax bis bu jebbee say gone réew bu ñëwee ñoom ñëpp ay reetaan mais bu dee yow sa bopp rek ngay xalaat tey jafe-jafe foofu la nekk. jërëjëf sëñ Abdourahim yaakaar naa tontu wi am na solo lool lu la woon ci bopp nit ñi leer na kii nee na yéen ñuy bind ci wàllum olof yan jafe-jafe ngeen am process wala yeneen yu mel noonu. waaw ci wàllum amul jafe-jafe amul jafe-jafe te ñu ngi ciy def liggéey jamono ji tey am na ñuy liggéey ci wàllu lënd gi ba nga xam ne tey ji machine nosukaay yi ci wax ordinateur man sama nosukaay lépp wolof la tey ji sa nosukaay man sa ordinateur mën ngaa programme lépp muy wolof booy dugg au lieu la ay mot de passe baatu jàll la lay laaj baatu jàll mooy mot de am na man sama nosukaay noonu la baatu jàll waaw mooy mot de passe mot de passe maanaam wax ji gis nga bu la ko waxee sa wolof da nga naan waa lii du dara de mais bu la koy wax ci tubaab naan ay mot de passe nga mot de passe di ko réyal day indi ak réyal da ngay wax dara ci làkku jàmm di ko réyal fekk du dara bu la ko waxee sa làkk da nga waa lii de moo tax jàng saw làkk baax day tax doo xeeb sa bopp day tax keneen doo xeeb maam doo naw keneen te nag réew mi yooyu nag man waxtaan li ma ciy faral di wax mooy nañ liir Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop mooy koo xam ne ñëw na ngir dimbali ñu gars yi boole ko wax te tubaab yee ko bloqué ay téeréem bokkul ci programme yi di jàngale te lii may wax lépp Cheikh Anta waxoon na ko ñi ko wax bëri na mais kenn du leen diglu topp yoon wan toppoon rek Cheikh Anta loolu ba muy wax naan nañ jàngee ci làkk réew lire nation nègre et culture bu Cheikh Anta Diop ba mu ko cay wax yàgg na chapitre bi wax les langues nationales wax na ko ci bu yàgg ba muy wax naan fii ñu ngi ci làkk jàmbur yi duñ dem ñaari président daje kii dégg wolof kii dégg wolof kii di làkk anglais ñu firil ko kii làkk français ñu firil ko daal ndox mënut a weesu lool te yéen ñaar ñëpp ngeen dégg wolof ñu leen dégg wolof yooyu ba ko Cheikh Anta wax yàgg na mais xool ba tey ñu ngi fi ay téeréem fexe nañ ba boole ko ñun biñ fi commencé firi téeréem bi ñu wax nation nekk ñu ngi koy firi am téere bi rek dañoo jafe ba ci jàngu ne bu Dakar dem nañ fa ca kàggu ga mooy bibliothèque ba ëmb nga xam ne man maa mujj dem man maa jóge Touba gii ci nawet ci taw doxal daw ba Diourbel koo xam ne ku ñuy wax docteur Sey égyptologue la ku peeg Cheikh Anta la maa fa dem ci taw bi nga xam ne korog maa ngi tooy xepp moo ma àll téere ngir ma mën koo indi ngir ñu mën a tàmbale firi moom nga xam nañ ko mujj escané def ko PDF ngir gars yi seq firi bi mën koo am ci réew te jàngu ne bii moom lañ ko tuddee Cheikh Anta Diop loolu yéen ay téeréem jafe day seer ba pare téeréem boo ko gisee nii day seer loolu gars yi ñoo ko def parce que li Cheikh Anta nit mënu koo liir di nelaw kenn du ko liir di nelaw lii maa la ko wax moo tax boo gisee jublu bëgguñ ñun ñu yeew boo gisee ñun jubluwaay bi kippaangu gi am ñun ñu taxaw tàmbale di ko firi loolu ko waral gars yi dañ koo bëgg fii man maa ngi doon xaar def ci ay topp ko par chapitre moo xam ay tere la wala yu mel noonu yéen sax yooyu war ngeen cee taxaw di jël chapitre di ko faram fàcce ci wolof tomb bu ne yooyu maa ngi ci doon liggéey di ko bind wala moo xam tere bu mu maa doon ngay toog di ko faram fàcce ci wolof Cheikh Anta fii li ñu leen wax nit ñi xam li mu wax ndax yii ñuy wax yëpp ndax waxoon na ko dafa ñu na ni baamu rek waaye wax na ko comme dëxëñ nañ wax jooju fexe nit ñi duñ ko jàng ba ci étudiants yi kenn du ko dawal ñu néew koy dawal moo tax ndax ñu nelaw waaw kon ndax yooyu dañoo war a fexewaat ba téere yooyu bëri ñu firi ko ci ñun ñu ngi koy firi moom daa noppeeku day lu metti na càmm gi ñi moo ñu waroon a dimbali defal ñu financement nit ñi taxaw firi waaye defu ko ci suñu doolee bopp lañ koy firi liggéey yu bëri suñu doolee bopp lañ koy def
tey jii ñun dañuy xibaar boo duggee ci biir Kippaang am na xibaar yu jàll dañ koy def ci wolof ak ñoom Mayeri ñoom Fallou Gueye Fallou Sylla ñoom ñëpp ñi ngi di ci def liggéey yu am solo te ñu ci bëri ci biir jàngalekat yi ay professeur lañ ñi ay ingénieur lañ maanaam li ñuy am ci français am nañ ko ba noppi waaye dañoo dem ba xam ne dañoo war a liggéeyal seen réew ñu wàccewaat seen bopp dugg ci biir Kippaango gi di liggéey nga xam bis set ñu dugalal la xibaar Fallou Seye ñoom Mayeri ñu wax Albatros ñoo yor wàllu googu Bangar Diop di ci def baat boo ko laaj mu mën la koo indil firil la ko ci wolof xibaar yi bu jeexee ñu indil la li ñuy wax baataan te mooy mufradaat baataan indil la baataani xibaar bi te la koy indil baat yi nga xam ne jafe na ci te xamoo ko ñu indil la faram fàcceel la ko ci wolof yi set kon ku mel ñoom Bangar Diop defoon nañ mooy gëstu waaw chercheur mooy gëstukat loolu donc la enquêteur gis nga ko mooy luñutukat day luñutu rek kon baat yaa ngi fi kon dañoo war a nax kon di ko waxtaane waat yéen tamit yéen ñi nekk ci télé yi comme yéen a yor lu mel na xibaar nit ñëpp di leen déglu am ngeen ci liggéey bu am solo waaw dañ bët loo xamul waaw loo xam ne xamul ngay lañ bët di lambaat waaye xaw naa wutee gëstu nax waaw gëstu lañ bët xam nga bokkul ndax gëstu mbir mi xamoo ko ngay gëstu ngir xam ko waaw lu ñutu nax kee ab liggéeyam la enquête daa am muy lu ñutu ngir xam dëgg gi fu dëgg féete lu ñutu ngir xam nga kon baat yooyu ay wuute da ci am kon baat yooyu noonu fi mu toll ay bokk firi de bokk firi mooy li ñuy wax synonyme yooyu tubaab di wax synonyme mooy bokk firi xam nga ne la ñaari baat yu nekk synonyme dañuy jegee maanaa waaye nag bokkuñ bindit jeex na mooy maanaam xam boo nee bokk firi ci wolof ndax leeru ay ab baat ku ñu kon ñoo bokk mais mu jeex contraire nga ne safaan daal koy jóge bu ñu ko jàngale ci wolof yii benn yoon nga koy jàngale xale jóge waaw jërëjëf sëñ Abdourahim kii nee na est-ce que problème bi jógewul si sunuy parents ndax danoo seetlu ni yàq wolof bi si kër gi la jógee parents yi sax waxuñu wolof kon génération bii ñëw dafay jàpp ni loolu mooy wolof parents yi waxuñu wolof dañ leen a nelawal ñun suñu waajur yi ñu ci bëri na nelawal na leen ñun comme ñun yegg si nañ ba na xefet ñoo war a yeeñ ci des waaye doo taxaw rek naan yaruñ ma xam nga mu mel nit rek nga dem ba màgg jàngalu la alxuraan misaal laay joxe mu gàtt ngir lool rek nga daan ne ah man da alxuraan du ma ci woon nag kenn say waajur jàngaluñu man alxuraan ma koy jàng damaa dem ba yëg ne dama ko war a jàng maanaam jàng ko sama jàng bopp waaye jeex na kon doo fi nekk naan samay waajur nangam ak nangam déedéet am na foo xam ne boo ko yeggee yàlla dala defar xel moo xam ne xàmme nga ndax lu baax ak lu bon donte yarul la mën ngaa yar sa bopp man yu ci bëri maa ci yar sama bopp waaye du nit taxaw naan ma nangam ak nangam maa taxaw seetlu xam ne mbir yii jëm kanam xam ne lii ay tappay la man teel koo yëg man teel a njoy man sama yoonu bopp mais kon duñ taxaw daane comme suñu waajur yi làkkul woon wala ñun loolu lañu war a bàyyi gis nga mbir bu amee li ñuy wax entrepreneur esprit mindset boo xam ne état d'esprit doo wax naan jafe-jafe bi nii déedéet yow ay solution nga war a wër ñun ndax fi nañu nekk fi jafe-jafe am ñu naan nguur gi nangam mbeleng déedéet yow jafe-jafe am na war nga cee mën a amee xaalis sax dëkk bi tàq na doo fi nekk naan nguur gi liggéey déedéet yow yan pexe nga war a lal yow ba defar dëkk bi seet nga abaale ci dara yow loolu moo war a doon sa xalaat waaye da ngay toog ci garam place yi naan ay nguur gi liggéey nangam ak nangam mbeleng maanaam xeetu xalaat yi loolu dañ koy bàyyi suñuy waajur dëgg la kii mais ñun nax ñun lan mooy suñu rôle ñun nañ def suñu rôle te mooy liggéey bii ndax di Kippaang ngi def te ñëpp war cee bokk nax waxuma la bokk ci waaye ñëpp war cee ah télévision yeeg rajo yeeg yooyu widd moo tax ci lañ bokk tubaab bi ñëw yooyu itam ñoom seen yéen ñu ngay wax ak gaa yooyu ñëw ñoom fexe caa toog di imposé lañ bëgg yéen pour leen a taxaw fu mel ni Touba Vision gii ñu ngi ko doon waaj sax ñun te mel ni kon su fekkee dégg naa ni nga waxee mën ngeen ñoo jox koo xamante ni wala yow sax ngeen ñëw di ñu defal di bokk yi mel noonu wolof wér na xaa ko ñun suñu télé yi mag yi ñu ci war toog te wuñ man ma déggee ñooñu damay am yëg-yëgu bëgg a gaaw ci saa si toog ak ñoom yëg-yëg boobu laay am man ngir ubbi seen bopp ci yenn yi ndax yenn gi ñàkk xam na dong la doo leen xas sax parce que wuute du dara mais nit ki léeg-léeg mu waxee noo xam ne daa am lu mu xamut mooy sànq li ma doon wax sànq ki toog Dakar rek mos a ñëw Touba daana Dakar a daam Touba ñëw Touba di léegi da ngay toog moom daanaka ah Touba kat sa waay Touba neex na Touba nangam teraanga lañ xam kër góor guñ jox la café nangam ak nangam am na mu xam boo léegi day ñëw Touba
kon ñooñu dañoo war a toog ak ñoom xamal leen leen wolof kat am na nangam am na nangam am na nangam daan na ko waaye yow sax li ngay wax ndax mas ngaa gis réew mu doxee noonu laaj ko laaju simple dong lay doon nga ubbi boppam ndax waxtaan du maa wax dëgg ak kii waxul dëgg déedéet waxtaan nañ fexe ba liy jariñ judd léegi moo xam ci soxna Amina la juddee wala ci man la juddoo yooyu am solo waaw man waxtaan noonu laa ci mel maa naa fexe ba buñ fi jógee dëgg na génn rek léegi ñu dem jëfe ko léegi ci man la jógee loolu ak rëy la loolu am solo mais li ñu waajaloon nañ fii jotaay boo xamante su koor gi jàllee day wax ci wolof ndax loolu yow pare ngeen ko. pare nañ ci xam da ngeen di am sax ab kii fii ni ñu koy waxee ab kallasaan. kallasaan mooy tableau. kallasaan ngeen di teg nii saa su ma ñëwee jëru muy doon jotaay yàgg jotaay gàtt. moo xam juróomi minute fukki minute nga ñëw dawal ab bind. boo xam ne tey ay junni nit dañ ko mën a seetaan ndax junni nit nga jàngal leen parce que tey waxuma la diaspora bi ñi woo sëñ Cheikh loolu man na ci seet wala may yéeri ñi nga xam ñoo ngànk liggéey bi dañ leen sonal ci woote ci ñoo xam ne ñu ngi ci Amérique ñii ngi Suède ñii ngi fu ne bëgg a jàng bu yàggul am na ku ma woo Suède bu fan yii weesu na ma Suède gii ma nekk ku fi ñëw moo xam même boo dëkk ci réew mi bu lay tàmbalee jàngal sa làkk bopp dañ lay tàmbalee jàngal kooku wolof lay jàngale Suède gi professeur wolof la nga xam ne xale Sénégal yi ñëw Suède wala Gambie ak yooyu moom mooy di jàngal wolof xool ñooñ fi ñu teg jàng ci saw làkk wala fi ñu ko teg nga xam ne même doxandéem bi mooy étranger bi ci làkkam lañ koy gindee ba mu xëppee ñu soo koo indi lu neen làkk fi lañ koy fondement ñun ndax fii ba 30 ans ba fanweeri at ngay ne ci làkk jàpp xel nangu ko kon boobu jotaay moom mën nañ koo nos génnee koor gi li ñu tàmbali programme bi moom jeex na kon boobu mën naa tàmbali di jàngale bind par bind ba pare xamal ñu ñun dér ñu ñooy kan ñu bëri xamuñ ko xamuñ ñun fu ñu jógee xam nañ ko nag ñu bas ah waaw kay ñu war a ñëw gis nga ko bas bas mi am na lu mu jàngal waaw foofu lañ xamaale woon suñu bopp rek. jërëjëf sëñ Abdourahim kii mu ni nan nga déggee waxu sëriñ Abdou Lahad Mbacké bi nga xam ne dañuy njàngum tubaab ñett yii la dañ lay yee ba nga mën a nax nit ki beneen bi ñu yee la ba kenn du la nax bi si des ñu yee la ba nga mën a nax nit ki te du ko xam. ah loolu kay wér loolu maa fi toogee ba tey loolu laay wax baa fi toogee ba tey loolu laay wax loolu ba mu koy wax ma tubaabee la ca jublu bu naan njàngum tubaab boobu xam-xam ne ñu bëri jaay naan kii tubaab déet xam-xam ak làkk bokk maa ngi ko wax sànq kooku buñ koy wax tubaabee la lay wax tubaab yi fi samp jàng tubaab yi sampaluñ ñu xam-xam loolu laa bëgg ñu xam foofu lay waxe de aha jeex na maam tubaab boppam la fi samp mbatiitam la fi samp ak mbooram ak gis-gisam daal di dem yoonam dem ba faraaf mu toog na léegi gis-gisam ak mbatiitam ak mbooram googu day am ñum jël génn kuréel jàngal leen nu ñuy naxe mooy di laa di wax jàngal leen nan la ñuy naxe nooy naxe nit ki ba du ko yëg bu ko defee yow nooy dunde ñii ne ci nguur gi fi ndoo Sénégal réew la moo xam ne pepp nit maam ñu tuuti ñoo ne ci kaw di dund bu neex ñu ci des di bëgg a dee tey ji boo demee ci réew ngir ñu ne daa développé mooy que ca gën a tuuti day maam du am jafe-jafe dund tey boo demee ci réew yi ne dañoo développé tey kër goo fa dugg ci gën a néew doole laa wax dana am frigo am na climatiseur nangam yooyu moom nekkul du mandargam riis mais ñun yow mii ku la gisoon ñetti fan ñaari fan nga añ ba pare lekk pom dañ naan saa yi daa riis ñun pom dong da ngaa riis ñun jafe-jafe la pom bu ma ñëwoon sa kër fekk sa néeg am climatiseur da ngaa riis te yooyu du riis kon mooy li mu wax noonu mooy nax googu si laa di wax mooy nax gi tubaab yi samp nga xam ne ñim samp nax ñooy naxe mais di la nax doo ko yëg man damay toogam yàgg ma ne waaw ñun nelaw yi ñuy nelaw di jàng làkki jàmm ba ñun suñu jàngalekat yi sax yëgul loolu bis maa ngi waxtaan ak benn jàngalekat koo xam ne professeur la ma koy wax ci wolof gi mu naan ma waaye wolof gi yow sëñ bi buñ ko doon jàng kon buñ génnee lu ñu def xoola kooku en tant que professeur xam ne moom xelam foofu la toll ma ne ko mais yow Italie gii Italie la te seen lépp ci leen koy jàng ba ci seen université fa la yem xam naa ay réew yu nekk Europe yoo xam ne population bi Sénégal am amuñ ko te seen làkk ci la ñuy jàng lépp. déedéet yenn génn yi du ko jar réew mi fi ndoo bala laa jàppe borom xam-xam nga génn réew mel noonu nu muy développé réew moo xam ne maanaam ki ñuy jàppe borom maanaam yow boo fi jàngee ba bac day mel bu doon li ñuy jàng baax na ndax nit dana fi jàng am mention très bien kon ñu koy yóbbu Amérique ak France kon ndax du toog fii loolu rek question la. très bien mooy kon daal dégg nañ jàngal nañu waaye jëmmi tubaab bi lañ jàngal
ak cosaanam ak i aadaam ak i aadaam ak histoire am ngooram loolu la ñu jàngal. bàyyi bëgg ñu jàngal ñu bàyyi loolu suñu bopp la ñu war a jàng. suñu bopp ñun la ñu war a jàng di wax yéet keccax baat yi ak yi am ñu koy jëfandikoo di jàng xam-xam ci làkk xamaat yaay kan delluwaat sa bopp ndax Chinois tey noonu lañ def jamono Chinois tey ñi ngi koy gam-gam lekk Amérique te Chinois yi gëmul ne sax Amérique mooy ndaw loolu nit ñi koy wax mais Chinois moom fi mu doon Chinois yi ñoom gëmul ne Amérique ñooy ndaw ñoom dañ koy bind xam ne ne ñoo raw américains yi ci wet gépp dañoo gëm seen bopp te ab Chinois xamul baatu France xamul baatu anglais lépp ci làkkam la koy jàng te gis ngeen seen làkk yooyu ni mu compliqué nga xam ne ay gis nga dessin yooyu noonu lépp ci seen làkk yooyu lañ koy jàng Amérique tey yóbbul leen dara américains yi bëri na yu ñuy defar tey Chinois yi ñu leen koy defar kon nag ñun nañ jël sunu làkk. jërëjëf sëñ Abdourahim waxtaan bi am na solo lool ku ñuy wax Mouhamadou Kabir Thiam moom ne ndax yéen ñii di xeex ngir nguur gi dugal wolof ci école yi ndax yéen nopp ngeen ngir jox ko ay jàngalekati wolof yu doy. wér na la loolu dara loo fa nay mi ngi mel ne kippaawu gi rek loolu da ciy nekk ci ay jàngalekat ëpp na ñaar téeméer ñun kippaawu gi moom ci da ci jàngalekat ëpp na ñaar téeméer jàngalekat te kenn fayu leen jàngalekat bu ngeen am na dongo yu lay jox yow yaay ni jàngal ban kiilo xam boo leen jàngalee jàngu benn yaay ni jàngal ñu def ay natt yooyu buñ ko jàllee dem jàngu ñaar defee natt dem jàngu ñett buñ demee jàngu ñett def 4 mooy li ñuy wax examen daal di jàll ñu ne kii kiilu na ci làkk yi te ci loo xam ne fayoo dara lu ëpp ñaar téeméeri jàngalekat kon càmm gi bu soxloon ay jàngalekat tey jàngalekat yaa ngi na xas te loolu jëfewu wolof nga ñëw yow aw làkk ñu jàngale ko ci ñetti weer nga mën cee bind xam nga lu ko waral parce que sa làkk la loolu dong la kon tey buñ bëggoon ay jàng yooyu du dara yooyu moom ñi noppi ngir def ko ñu ngi na xas kooku di laaj sax boo jiwul Mamadou Kabir Thiam moom moo jiwul ci kippaagu gi la bokk ku jàmbaar la te dañuy def liggéey yu am solo ñun bu yàggul biñ fii dem ko rek demoon nañ fi ko rek xam nañ ñu faa wowoon waaye biñ demee ko rek téere yi jëm ci mboor yëpp la ñu joxoon ngir ñu fa di ko joxoon liggéey moom kippaagu gi ñu ngi ci biñ demee ko rek xam na Gorée fi doon histoire ba fa am ci nit ku ñuul ak ni mu yéemee mais kenn fii boo ko doon laaj nit ñi kenn xamu ko mais téere yi jox nañ ñu ngir ñu yàq ko ci wolof ngir nit ñi xam lu xewoon Gorée tubaab bi def na fa yëfi saay-saay yoo xam ne kenn waxu ko ba tey man ci téere kon yooyu moom jëfewul bii mu ni est-ce que mën nga ñoo defal benn démonstration de base ci langue wolof bi. démonstration de base ci genn wet laaj bi daa xaw a yaatu. xam naa da ko égliw rek parce que loolu lay la bind. loolu ci li jëntu wala la neen. waaw xam nga làkk wi comme ni làkk yëpp di am dafa am abacada bu ñu ko waxee mooy alphabet ba c ba fam yam waaw am ay coowaat moom la ñu am lu français wax consonne waaw consonne am ay woye ci biir léegi ngir nga mën a dawal foog nga boole coowaat ak woye ngir boole ñaar yooyu sax tey foog nga boole ba ak a muy ba boo bëggee xëcc da ngay boole ba ak a muy baa nga xëcc nga xam ne olof kon même jafe-jafe bi ci amaan ndax mooy mbindu mbedd yi ma leeralaale ko foofu ngir nit ñi ba ko sax ndax lu mel ne ñë ñu bëri bu ñu koy bind da ngay def ñu def g ak n maam gn ñë kenn du ko bind ñë da ngay bind n combañ ko ca kaw maam ñun defar nañ ay loyukaay man sama ñaari jollosi yi ngay gis yëpp am na loyukaay ci wolof laa ko def ma noppee naa leen ko wan loyukaay mooy sama clavier man ci wolof la maam arab yi wolof soxla yëpp man sama loyukaay am na ko loyukaay mooy clavier bi ñun defar nañ clavier wolof maam pour wala ne gars yi ñu ngi ciy liggéey ci wàllu xarala tey ji académie bi ñi ngi doon liggéey ci wàllu internet di firi përeegul liggéey boobu dafa rëy ngir di firi ba nga xam ne nit ki bu duggatee ci lënd gi buy def recherche misaal yow nga bëgg a def ab gëstu tey ji ci sëñ mag jërul ngay bind di ko bind ci arab wala ci français da ngay ñëw bind ko kan mooy Cheikh Ahmad Bamba loolu ngay bind ñu ne Cheikh Ahmad Bamba mi ngi juddoo fii defee nii nangam lépp ci wolof loolu ñu ngi koy liggéey ngir wala la liggéey bi mi ngi jàll tamit solos wolof gi tamit boo koy seetlu da nga ko gis ci lu mel ne Touba ca kanam gi Touba ca kanam lu tax kuréel yi ne Touba yëpp ñu gën koo xam nga lu ko waral tur bi ci wolof lañ ko def fi doon ba ci kuréel yëpp ñu def ay tur yi arabe yëpp mu def na ko soppi def ko ci wolof Touba nga ne ñooy la ca kanam xam nga loolu dafa leer moo tax maire yeeg paa yeeg ñëpp a ko xam te ñoom seen gaaral li ñuy wax gaaral exposition ñi weesu màggal gi bi ci kippaa ngi waxtaan ak ñoom da ngaa gis na ci wolof lañ ko def boo demee ci yeneen lu mel ne ay isbu tarxe ak ñoom seen gaal yi man waxoon naa leen ko gaaral yi ñoom da ngay dugg ci seen salle bi maanaam fi ñuy def seen salle d'exposition yi bayiti sëñ bi dañuy bind firi ko ci anglais firi ci français daal di jàll ñun saa sénégalais yi buñ duggee ñun duñ xam lu sëñ bi wax yoo xam nga ne bayiti sëñ ñi koy dawal xam ko bëriwul yow mi arab xam nga boo jàngu foog nga defee at xam
ñu firiwaat ko au lieu ñu firi ko ci wolof ci anglais lañ koy firi pare firiwaat ci français may leen di waaye yéen ku ngeen di bindal tasay doom di room ñun maanaam tey jii ab anglais wala ab chinois wala français wala arabisant ku jógee Arabie Saoudite bu ñëwee Sénégal moo lay gën a xam sëñ bi bu yàggul waxtaan bi ma doon daara kaay maa nga fay wax ñi nga xam ne ñoo bind ay thèse nga xam ne ay nit ñu ñuul lañ sax bind ay thèse ci sëñ bi binduñ ko ci wala waaye ci arab lañ ko nga xam ne ay junni xët lay doon loolu tey ki jógee Arabie Saoudite wala Égypte bu ñëwee moom da koy jël dawal ko yow sa ndawi réew mënuñ koo dawal xam nga loolu nag xam nga xeerwul mooy ñun buñ sànq yaa ngi naan ma xale yi ñu ngi bind di bind ci français wala arabe waaye léegi kuñ bindal jeex na kon ñun suñu xale yi réew buñ bindee ab téere égyptien bi léegi la gën a jëriñ saa Égypte bi wala ki nekk Arabie Saoudite wala naar kooku la gën a jëriñ ci ndax la ñu ne ñi ngi métti sax métti liggéey mooy ñi nekk ci yeneen régions yi. waaw xam gi ñuy xam sëriñ bi. ñi nekk yeneen réew yi. waaw par rapport ne ñun ñi dëkk Touba. duñ ko xam duñ ko xamuñu ndax jànguñu. jànguñu ko ñu ci ëpp dañ ko war a bind ci wolof Touba ñooy volontaire di ko dugal seen i programme waaye bokku ci programme. bokku ci boole wuñ ko ci te Touba ci kanam seen gaara yi weesu ci màggal bi lépp da ngay dugg ñëw la Sëñ Abdou Lahad mi ngi juddoo fii def nii mooy nangami lu xalif nga liir dawal jóge fa dem fee ñëw la sëñ bi mooy kan ñu bindal la ko ci wolof bii paase seen gaara yëpp ci wolof lañ ko def baatu anglais néew fa français def léegi sax soppi ko mi ngi am ndax léegi màggal gi booy seetlu nataal yi ñuy taf mooy photo yi da nga gis léegi bu ñu bindee nataal bi nii ci arab daal koy bind nii ci suuf firi ko ci wolof loolu tàmbale na te loolu képpaa nga ñoo ci def liggéey yu am solo woo gars yi waxal leen ko boo seetloo tere yi itam léegi dañuy bind wolof yi set kon làkk dafa am solo sew bi ci amaat ma leeral ko balaa maa jàll ci question bi mooy làkk kiiraay la làkk kiiraay tey ji li tax France not mi ngi nii may bëgg a wax France lu ñuy def da koy xam ndax ñun suñuy xibaar bu ñu koy wax ci France lañ koy wax lu ñuy def da koy xam làkk kiiraay la ñun bu ñu jokkoon jokk rek daan na banañ France jàkk ñëpp di làkk wolof tubaab bi ñu xam la xew Sénégal dañuy am jafe-jafe loolu feeñoon na ci guerre mondiale bi Chine waaye noonu lañ defoon bi ñuy wax di làkk anglais seen biir américains yi di capté seen wax ji di ko déglu di ko yërnu ñu dem ba xam lool seen ki jiite mooy kuy waxati na wax chinois ñu tàmbale kuy waxati wax chinois nga xam ne américains yi ñi ngi sàcc di déglu waaye xamul mënum chinois gars yi di doxal la ñuy doxal ñoom di teg seen i bomb ak place kon làkk kiiraay la boo gisee ba tey France not ñu mooy France lu xew Sénégal doomu français bi moo ko gën a xam ki ne ci réew ndax xibaar yi ci français lañ koy def wolof gi ak cof la rek ak nax la ci France maanaam xibaar bu mag bi ci français lay jàll doo gone gi ne France moom lépp lay xam président France yi lépp la ñuy xam nga xam ne ki ne France moo la gën a xam li ci biir kon France lu ñu koy nëbb mënoo koo nëbb dara kooku nag mënoo développé mais buñ tëboon tëb di làkki wolof assemblée gis nga biñ fi tàmbalee ne assemblée may nañ fa wolof tubaab bi dañ ko doon kaas francophonie vous écoutez Leral Radio ko doon kaas naan Sénégal léegi boo demee seen ngombalaan nga ngombalaan mooy assemblée nationale boo demee ca ngombalaan nga léegi si wolof yi dafaa bëri wolof la ñuy làkk dina xar loolu parce que xam na ne bu fa wolof bu bëree duñ xamante li xew ci réew mi bay mën a nosa ko nooc kon ñun lool rek bokk na mën na dëggal na li mën a wax sànq ne buñ tegoon làkk bi tubaab bi dañuy bàyyi buumu jaam gi dox suñu diggante ak ñoom mooy dog làkk bi fii dogun ko ndax mi ngi fi parce que mi ngi mel ne nga ne sa kër ma làkk wa nga fa nekk ma gafa toog fa ma toog vous écoutez Leral Radio loo wax ma xam mais boo soppi woon li ngay wax rek dootu ma xam du ma lay faagaagal te xaw ma looy wax de kon nañ ko soppi man a gis naa ne ngir France ma bañu mooy ñu bàyyi làkkam tey làkk suñu làkk foofu la liggéey bi